ñu ngi leen ñaan nga abonné wala ngaa seetaan vidéo bi te bës cloche bi bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi. awuzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. tey nag dañuy ñëw ak yéen ci seen waxtaanu kàttan. gépp góor goo nga xam ne dangaa ñàkk kàttan bindal wal fajri ba ca taxaw nga baamtu ko juróom-ñaari yoon julli ci yonent bi boole kook reeni daqaar ak reeni keng insha allahu danga am kàttan na nga ko bëgge fa tabarakallahu. gépp góor goo nga xam ni danga bëgg am kàttan defal yaa ayyuhal mudassiru xum yaa ayyuhal mudassiru xum yaa ayyuhal muzammilu xum ba ca xum jooju ngay bind ko juróom-ñaari yoon nga boole ko comme noonu reenu daqaar ak reenu keng insha allahu yàlla dana la may kàttan ci ni nga ko bëggee insha allahu taala. loolu lañ ni woon nañ leen ko indil tey wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.